On vous remercie pour l'occasion que vous nous donnez de nous exprimer sur la quintessence de cette activité. Nous avions été convoqués par monsieur le préfet du département de Thiès pour la tenue d'un CDD qui est axé sur le PAM. Le PAM, c'est le projet d'amélioration de l'apprentissage des mathématiques au niveau de l'élémentaire. Alors, ce projet qui en est à sa deuxième phase doit en principe se terminer en 2025. Aujourd'hui, ce sont les deux IF de Thiès département et de Thiès ville qui ont demandé au préfet de permettre une co-organisation à travers ce CDD pour faire passer un message assez important au niveau de la communauté, qu'elle comprenne un tout petit peu que pour la réussite de l'amélioration des performances des élèves au niveau des écoles, il faut nécessairement une mobilisation et une participation inclusive de la communauté. Alors c'est cela le but de la rencontre d'aujourd'hui. Nous venons tout de suite de suivre une première phase qui consistait à présenter le projet. Nous allons passer tout à l'heure au niveau de la phase des discussions qui sera suivie par une troisième phase qui constituera à échanger avec les maires qui sont ici présents pour que des dates soient retenues afin que des forats soient organisés au niveau de chaque commune. Alors c'est assez important parce que le projet a compris que pour réussir à atteindre les objectifs attendus, il faut nécessairement une implication des communautés. C'est un tout petit peu à l'image de la culture japonaise parce que c'est la JICA qui est en fait le principal bailleur qui consiste toujours à demander une contrepartie. Si on doit intervenir pour quelqu'un, il faudrait également que ce quelqu'un-là amène quelque chose. Alors c'est ce qui fait que donc l'implication de la communauté est attendue. Nous espérons que quand on aura discuté, on aura trouvé des dates qui conviendront à tout le monde afin que ces forats-là soient tenus. Bonjour, je me présente, c'est Ella Samba Gaye, inspecteur de l'enseignement élémentaire. Je viens du ministère de l'Éducation nationale, précisément de la direction de l'enseignement élémentaire. Et je représente à cette activité le coordinateur du programme d'amélioration des apprentissages en mathématiques à l'élémentaire, le PAM, qui est dans sa phase 2. Aujourd'hui, nous sommes là pour superviser donc, le CDD qui est relatif à cette activité-là pour préparer les forats communaux, dans les 15 communes donc, du département de Thiès. Ces forats sont d'une importance capitale parce que ça implique l'ensemble des familles d'acteurs donc autour de l'amélioration des apprentissages en mathématiques. Aujourd'hui, suivant la présentation du rapport introductif par l'inspecteur Fall, on a pu retenir quand même qu'il y a deux aspects à surveiller. D'abord, c'est les cahiers d'exercice. Nous avons constaté qu'il y a un ratio d'un cahier d'exercice pour 2 élèves et pour 3 ans. Vous voyez que cela est un peu insuffisant. C'est la raison pour laquelle moi je pense tout de suite donc, à la reprographie de ces cahiers d'exercice et que les engagements des maires de la communauté puissent être orientés à ce niveau-là. Si également on oriente les engagements vers la reprographie, vers la mise à disposition donc, de reprographie, donc je crois que cela également peut aider à améliorer les enseignements apprentissages, surtout donc, dans le domaine des mathématiques. L'autre élément, c'est que nous sommes dans un contexte où au ministère de l'Éducation nationale, on parle beaucoup plus donc, de société éducative. Donc c'est le lieu de faire encore un appel appuyé, pressant donc, à la communauté pour qu'elle colle davantage, qu'elle adhère davantage donc, à la cause scolaire et surtout aux apprentissages des mathématiques. Le préfet vient de le dire tout à l'heure, il faut que les parents comprennent que pour qu'un pays puisse développer, il faut que ce pays-là s'oriente vers les matières scientifiques, en l'occurrence les mathématiques, pour que nous puissions être sur les rampes du développement.
c'est dire que enseigner les mathématiques avec cette méthode très simple va faire adhérer donc les élèves et particulièrement les enseignants qui sont d'obédience littéraire vers les filières scientifiques pour que de plus en plus que l'on ait des élèves orientés donc dans ces filières-là. Donc c'est pourquoi effectivement en tenant les forats au niveau de chaque commune, cela va donner un aperçu effectivement à l'ensemble des acteurs pour qu'au niveau le plus déconcentré, au niveau commune, que les engagements soient orientés effectivement vers la prise en charge de cette activité, de ces activités liées aux mathématiques. waaw moom day tey ñu ngi fii ci préfecture Thiès di fi organiser ab CDD bu nga xamante ni dafa dajale ñaari IEF yi nga xamante ne ñoo nekk ci département bi muy IEF Thiès ville ak IEF Thiès département. CDD bi nag dafa am benn particularité moo di ne dañu ko jagleel benn projet bu nga xamante ne dafa dellu moom la ñuy wax le PAM2 di projet bu nga xamante ne nag dafa ñëw rek ngir gën a mën a jàpp ci njàngum mathématique bi ci wàllu élémentaire te mooy xale yi te tout tànk diggante CI ba CM2 ñu fexe ñoom seen njàngum xayma ak ya ca aju njàng ma gën a ñoŋ gën a jaar yoon. Bii nag mooy ñaareelu at buñ koy defoon nañ ko daaw ren ñu tollanti ko ndax li ñu ci jublu mooy dañoo jàpp ne li aju ci njàngu ak njàngale mathématique bi am na jéego yu ci mbokk yi di def naam waaye am na fu yëf yi dese ndax liñ doon xaar ci résultat léeg-léeg dañ daan seetlu ne daf daan néew. bi ñu ko defee daaw nag ñu jàpp ne li wolof di wax naan peccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ca wagg ya moo taxoon ñu ne kon ñi nga xam te ne mooy askan wi ndax bu jàngalekat yi di def li ñu war a def xale yi di dem école di jàng inspecteurs yi nga ci aju di toppaat am na lu nga xamante ni dañ koy faral di fàttali mooy jël bind ca classe ba lañ koy defee waaye mokkal bind nag moom ñu ngi koy defee ca kër ga. moo tax ñu soxla nag askan wi dugal ci loxoom ngir njàng mi gën a ñoŋ bu ñu nee askan wi dugal ci loxoom nag ngir njàng mi gën a ñoŋ dañuy tàmbalee ci li nga xam te ne moom mooy CGE yi nga xam te ne ñoom ñooy kuréel yi saytu doxinu l'école yi waaye tamit dañ ci àgg ba tudd maire yeeg collectivité territoriale yi nga xamante ni ñoom tamit la nguur gi dénk lenn ci wàllu njàngale mi ak njàng mi. moo tax nag ñu ne kon loolu pour ñu yëkkati ko mu jaar yoon njàngum mathématique bi gën a dox faw ku ne dugal ci sa loxo ngir ñëpp mën cee dugal seen loxo nag ñu ne tëralin wi faw ñu yaatal ko ba ku ne dégg xam la ñuy xaar ci yow. moo tax ñuy organiser tey CDD bi muy ñëw di waajal li ñuy tuddee ay ndaje yu ñu jëmale ci wàllu commune bu nekk 15 communes yi nekk ci département Thiès yëpp incha allah fas yéene nañ faa organiser benn forum. muy ndaje mu yaa mu nga xamante ni day woo askan wi ñu toog waxtaane ko ci njiitalu maire yi ak sous-préfet yi ñu xool kenn ku ci nekk li nga jàpp ne soo ko defee ngir njàng mi jëm kanam rawatina ci wàllu mathématique nga ñu xool kenn ku ci nekk lam ci war a mën a def ak la mu cay sasoo ñu ànd koo taxaw ànd koo def ngir yëf yi gën a yéwén. loolu nag bi ñu ko defee daaw gis nañ ci jeexital ndax bi ñu dégloo sànq ki doon def présentation bi won nañu ne foo jël ci commune 15 communes yëpp seetlu nañ ni xale yi seenu mën-mën ci wàllu mathématique nam fa tolloon daaw jéeg ni li ñu génne daaw moo ko raw boobu mu ko raw nag la ñu bëgg ren mu gën a jëm kanam moo tax ñu war a tollante ci ñaareelu at bi. léegi nag ñaareelu at bi dafa am benn sew-sew bu ci am mooy pour ñu organiser forum yooyu ñuy wax mooy ndaje yaayu ñu war ko def ci commune bu nekk nguur gi ànd ko ak waa JICA muy sunu bokk japonais yi dañu doon jàppale ngir ñu organiser ko ba mu jaar yoon. jàppale bi nag ci yoon ren la war a jeex kon maanaam dañoo bëgg bu àggan wi ko tàmbalee déwén maire bu ci nekk mooy jëlal boppam organisation forum bi ngir fexe loolu mu am ci commune am ci ànd ko nag ak waa inspection yi nga xam te ne ñoom ñoo koy liggéey ànd ko aussi ak sous-préfet yi mu koy seqal
ci tënk daal yaakaar naa loolu moom mooy lay jotaayu tey bi di waajal forum yooyu nga xam ni incha allah ñu ngi ñëw commune bu nekk war ko mën a organiser balaa mois de novembre ba jeex ci kattanu yàlla. maa ngi inspecteur fële ca IEF Thiès département waaw mais aussi donc inspecteur chef de district bu Noto.